Combien d'instants? So mané jappalé bi démé wul nonou kon mbir mi day muju metti non jappalé mom démé wul nonou mais walum tigué mom ñun man mom sama côté côté yoy mom duma ci am xalaat ndax mana man buma xasse ba jël avance rek suma xasse ba won damay bëlé man sama gaay ni mafia bi mafia bi ni Babylon City dañ koy jaayante moy luma la wala dañoo bok ci man quoi ñom sa ñom man duma dem mais man sa man ñom duñ dem man da dem ba am lo xamne dañoo boole mais financièrement boudé taxawon nak ñu diggal la ay sarax ci combat bi wa dal na genn li genn legui lool bo ko gennewul tamit non dal na ma waxante deug ta yaal tax rek daf ma dal dal na ma ci lamu ji bu baakha baakha baax moy luma la wax rek ko xamanteni yow da nga da fa nga daan dem demato fa ba manam fani ci ginaaso dama fa mujj dem ay tournoi mais yalla xamna ni ak yalla buma joge fi ba legui ñu yegu ñi ni beure na ba pare ba ñaax kenn ko fa yegg da won dem ba den ñew moma mam lu ma doon ya xaar jotuma da man nga carrément neen laam jox muju fomm sama nit ñoo xamne dama wara ñaanal dana wara def ci man lo xamanteni moy lool war ma am combat duñ ko yegg parce que cheikh tidiane ni non la tolome ba ni dem na fa ay laam bu ñewaat jeudi mercredi pas la do ko ñew mais tewul ñom xamuñu ko damay jek ñu wax ñu sarax yo xamne damay woor ni ñi ñuy lijeenti nek ci yenn yo xamanteni ñom mënuñu ko genné makay off mais dama dem ba jël ni mana combat dama dem ba manam nima jël mystique manam jël ko torogn ko tekko nalé mystique na nak quoi c'est ci bokku nak defna la ci war bokku ci lamb nak defna la ci war mais manam par rapport ak yenen lamb yi quoi mais par rapport ak bloc ticket ak yoy non tam gaay ñokoy lijeenti non lepp ñom ñoko géré lepp ñom ñokoy lijeenti amu ben autorité japp na non amu ben autorité à part bar nu tuddu baragay waaw monsieur le maire waaw jappalé nak deug la mais dafa yéx dafa yex dang kay japp nit manam xom na la ko olof ndjay di waxe nit bokay dimbal dang kay dimbal ci commencement ba bam soxla mais bo deme ba ben ni woni ki li amatu fi ben ndjari ngay diko japp am ben sa xewu ñu ko nak wa mais jappale nañu mais tam jappale bi mënon na gëna gaaw ko ni da bu nit bu la yegale bisam mëno xaar ba jour bi manam ngay def différence gëmuñu lool do la fa deme fi am kenn ko wax japp mais la ci téla japp non dama bëgg ñu autorité nañ baye mbubo mbeur yi nangam ak nangam nañ ñoo ñu jappalé man personnellement autorité bu ñëw ci man jégué man nan politicien bu ñëw ci man nan ay nangam billahi wallahi na la wax luy tax ta du fay ndax man kuma jappalo duma la jappalé sama aduna luma door ramay fayo très bien ça non la démé non la fay démé kon dal les autorités jappalé len bari les autorités de yëmbal dalen japp ci combat lamb ji wër nga ke ban mo sey doon kan mo sey dool ci lamb point final moy sama idol quoi point final sa nijaay la non man ma nijaay yu wé nijaay moy sa idol ci lamb lutax nga baye ñepp mo sey dool ci lamb do gis ci mom wa mais qualité beure bi rek très bien qualité beure bi qualité beure bi dafa may beure trop point final mom moy sa idol ci lamb sama idol ci lamb sa top 5 li man ma juromi jël yi la gëna neex ci lamb juromi combat yo xamné mo la gëna neex ci lamb bi nga dalé sétan lamb batay combat wa way boy jël bañega ak non fegal man non balen ko mo limal bobu juromi jël yi la gëna neex ci lamb bañega ci Djibi Faye bu dali fort face à Bañega au stade Ibo Mat Diop la won moy mbot ma mbot mu reuy ñu bëre xex bu metti Bañega mbot mu reuy Djibi Faye ñu nako David Hayne saxina mi ngi France saxina ñewal lo xam na nga daal ñewal wa mo tax dawna ñewal Bañega face à Djibi Faye ñewal Modlo Ouma Sène Texas ba wala Kaouba Texas ba le 31 janvier 2014 bobu tamit bokku na ci sa top 5 ñewal ñewal 5 ni moy jox 5 combat yi la gëna neex ci lamb jox nga ma Bañega face à Djibi Faye jox nga ma Modlo Ouma Sène ñaar da la xamni mom aha kay joxal 5 jël yi la gëna neex ci lamb no jël yi reuy bari na fi jël yi reuy bari na fi jël ci 5 nga jox ma jox nga ma 2 mais balen ko mulim ñewal jangi sétan lamb juromi city la gëna neex ci lamb taxabal bu reuy amna fi mbot mu reuy amna fi jël lamb jël yépp reuy waaw mais ma jël yépp reuy lamb waaw mais jox ma 5 jox nga ma 2 donald 2 waaw ayelton jay bayen ko mulim way ñewal top 5 ñewal
modlo ki deuxième combat modlo amassène deuxième combat modlo amassène kon modlo amassène aller retour dang ko ci dougal ñewal mu dess ñaar bañega ak fogal bu ki wi bañega fogal wa bañega ñang ñanga ñanga face à bañega ñanga bu pigine ginaaw ray mok bañega moy bam koy teul wër ko ngay teul diga wër deysal bok boko nit sa top 5 ko ku tay bot yex sa dox mu dess ben ma fekke gëna wër de ginaara ma fekke kay dama fekke mu dess ben dama fekke waaw ma fekke de ñewal mu dess ben non non 5 la non non bay ko bay ko mu ñew amma sen balagay taxabal bi amma sen balagay de taxabal ba moy en 2009 yi moy ca top 5 reum limal ma juromi mbeur yi dakh beure ci lamb ji juromi mbeur yi nga gëna naw sen beure ci lamb ji kaw ba suuf juromi mbeur yi fi dakh beure jëlal bañjaga bu yëmbël boko sidé baxna boko na ci juromi mbeur yi dakh beure ci lamb ji ñewal boko sidé baxna ñewal juromi mbeur yi dakh beure ci lamb ji bañjaga bo yëmbël boko na ci juromi mbeur yi dakh beure ci lamb ji waaw ñewal jëlal bébé diwan bébé diwan bébé diwan bébé diwan buy boy wu deuk fi ci kon bébé diwan wala bébé diwan boy ko di mo xam bébé diwan noku beure aren kuñu xam ko xamne beure na aren waaw jox nga ma bañ nga jox ma boy yembal reum pel bi waaw reum njol mi boko na ci juroom mbeuri dakh beure ci lamb ji mu dess ñaar garga khadim garga bu mag dan boko na ci juroom mbeuri dakh beure ci lamb ji mu dess ben Ama Dia Senior ñu nan ko isu bu quartier bas bokku na ci juroomi mbeur yi dakk beure ci lamb ji ba tay ci question réponse lamb ji wëngal kepp liman ma juroomi mbeur yi dakk xex ci lamb ji juroomi mbeur yi fi dakk xex man ben ñoo yow boko ñewal juroom mbeuri dakh xex lamb ji ñewal man bokuma ci yow boko la mo dang gene xamna la bon nga soxor na mën nga xex man xamna lolu xamna ko mais yow boko question réponse la yow boko juroom mbeuri dakh xex lamb ji dakh jeulal amma sen tashinga bokku na ci juroom mbeuri yi dakh xex ci lamb ji ñewal jeulal boyña la ciul xol boyña degol ciuruxu bokku na ci juroom mbeur yi dak xex ci lamb ji ñewal gaay baalen ko mu lim way baalen ko mu lim ñewal modlo la ciul xol des arène modulo bokku na ci juroom mbeur yi dak xex ci lamb ji ñewal gri bordo tigre face bokku na ci juroom mbeur yi dak xex ci lamb ji mu dess ben jaay doole bokku na ci juroom mbeur yi dak xex ci lamb ji ba tay ci question réponse lamb ji wërngal kepp liman ma juroom mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb ji 5 mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb ji bayel juroom mbeur bayel non way gaay bayel mu leen bop juroom mbeur mom dama sey genn quoi yow boko yaangi loss ma ngi yow ñu ngi loss waaw juroom mbeur yi dak xex ci lamb ji liman ma jëlal bayñaga bu yëmbël mbolo bokku na ci juroom mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb boy yëmbël yembal mbolo bokku na ci juroomi mbeur yi gëna ñu entraînement ci lamb petit ña bu buun bokku na ci juroomi mbeur yi gaay mu ni le 27 yagatul ñu wa parcelle paré nañu xam man légui parcelle la dëgg paré fo ni na ko ci question réponse ni nekkon ci question réponse waaw juroomi mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb ji nga jox ma kanakan la bayjaga bokku na ci juroomi mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb bo yëmbal bokku na ci juroomi mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb petit ña bu buun bokku na ci juroomi mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb ñu def ñaar waaw jibi yaal moy kan coins numéro 2 bokku na ci juroomi mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb mu def ben juroomi mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb ji las bu buun las pel bi pas pel bi las bu yëmbal mbolo bokku na ci juroomi mbeur yi gëna ñëmi entraînement ci lamb ba tay ci question réponse
yow ñu lay filmé ngay filmé waat xana kay bo filmé nga tok fele bu ñu ko gal fi man dal yembal dal yembal dal bay ndaga bay yembal du ñay nante de gis bu nekkon boy partel worna yalla bu nekkon boy partel day jënd taxawé né di filmé wa wa ni la paré ni batay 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 ñu ngi nekkon ci question réponse batay batay ñu ngi nekkon ci question réponse batay ñu ngi nekkon ci question réponse limal ma juromi mbeur yi ëpp fi ci lamb ji juromi mbeur yi nga gëna naw ci am fi ci lamb non instant bi légui ni ma limal moy ñi gëna ñëm entraînement wa ñi ëpp fi ci lamb ñu xamne nangol leen lool ci CN fit jamba jangi na la ndaga ben ko may mu ñak fit bop moko xagn di won jaay doole bu yëmbal fit de ri bo yëmbal fit bi defare rom rompel bi waaw mu dess ben darga darga ñi ñop fit ci lamb yow dama lay laaj question yep nga cadre ko digënté buul ak yëmbal pour lan mais xamul li problème bi waaw ñoo ngi suma lañ dang ma dama la né lamb ji dang ma laaj waaw fi dakh béré dama yëmbal ko digënté yëmbal ak buul dama ma laajal lamb ji waaw la motax man ñi ma wa dug fonen waaw ma fekke mollo gane ñu andam ma fekke fu ma entraînement boy boy wa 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 ba na wa ba ñu ma gis ñu entraînement la wa merci merci ñamal ma juroomi mbeur yi da ka fecc ci lamb ji gennal yembal nak bu jël yépp yemal ko ci yembal tassare ko lamb ji la wax ko man dina di yembal ak buul jël site site ha voilà site bokku na ci juroomi mbeur yi da ka fecc ci lamb jël boyña boyña deggol bokku na ci ñewal jël ama ama balde bokku na ci juroomi mbeur yi da ka fecc ci lamb waaw acca wa dal rempel bi fel bi bokku na ci juroomi mbeur yi da xef ci lamb ji def ben jaay doole ñi ñoo da xef ci lamb ji question suivante bi lamb ji wëngal kepp ban mbeur mo fi gëna yaru yaru mbeur bo xamne moom nga gëna naw ci am yarama teggina yarama teggina waaw jël bo yëmbal bo yëmbal bo yëmbal yaru na hmm mo gëna yaru ci lamb ji yo gis ci moom yaru ak baax yaru ak bax yaru dal mom bokk sey li amuna le bo yembal mo gëna yaru ci lamb waaw yaru mom bokk da nak li nga tontu ni neexuma de hein neexuma de man bo yembal sama kal la bëgguma tok ñuy wax ci mom la fa waaw mais dañu ñun dañuy wax lu am rek bëgguma tok ñuko sédel ba ma wax la ne lu amul suma sañon nga sédel ko lu ñaaw mu am ci mako japp waaw mais tamit a gisu am mom sérer la ñun gis ci mom la am mom sérer la waaw dama nan dama ko nan sérer jaamu tuglo mu bari neena mom sérer moy bur tuglo lol la gis de man ni sax lolou nga gis waaw fa lolou ni ko lijeenti après question suivante bi lamb ji wëndal ke ban mo fi gëna rew bu gëna rew ci lamb ji kan la bu sori nak bay nga bul daw he bul daw bul daw bul daw loy daw ku mom xarni nga bay bumbi loy daw bat boko ma jet ñoo mo ñoo boko yow yow sax reey nga rew nga ciow ji bu mi yow bay nga ku gëna rew ci lamb ji nga na la daw woo lan la dañ ci gis ta bo ah boy xana da ci gis bofu ba di gëna rew ci lamb ji xolal bul gën gay lañu ma len di xolal bër bi gëna rew ci lamb ji legi nak dama lay indi yalla xamna ni digënté yëmbal ak buul yëmbal ak buul mbeur yi rew ma ñu ko ne ci la jamm no yo gëné ma ci wa bu la nexé classe bofu wa man la deg mu bër bi gëna rew ci lamb ji kan la yaw la ya gëna rew ci lamb ji hmm sa bay nga moy sama Je suis un peu plus de temps. Lo xamne ku la ko def def sa jikko lan nga gëna bañ ku la ko def kuma toñ ku la toñ ku la toñ c'est à dire ku la jaay doole wala ku la sosal wala ku la tutal wala ku la toñ ci nan toñ moy manam toñ mom boko waxe rek jexal nay wax togn gi manière générale togn waaw bëggo ku la togn mais j'espère que do togn non do togn waye bëggo ku la togn d'accord rem rem nan ngay jundé ak say soppé ñu lay bëgg yéene la ndam nga avancer ci aduna ñoom nan ngay jundé ak ñoom ak ko man la luma do wax sang rek waxat waxat ki lay yegg mo la sonal quoi ki lay yegg mo la sonal ku la yeggal ku la yegul sonal la nopal quoi ku la yegul da la nopal yow instant bi say soppe nga ne nan ngay jundé ñom moy jamm rek jamm ak salam mom bu la soppe nak fay pré soppe rek nan ngay jundé ak say non suma non ma fay
mana moy kom ben leena tal rek talo len ben leena tal rek talo say non non bo don yar ban mala ngay yar ban mala mo la gëna neex ci mala nak tan bi bo amon alal da nga yar ay nak so amon bat bi sentel loy jëk yok ci lamb ji nga yok wa lamb ji gëna neex gëna jaar yon loy yok wa lu gëna neex gëna jaar yon mo ma am ben bouteel yoy ñi moy bari ben bouteel bi wa wa mon mana apporté wul dara lamb bokku ci lamb mbeur da dan dug ci bouteel andi 10 bouteel 15 bouteel legi nañ ben bouteel ngay duggal wa nda imaginer ben bouteel nga am 10 bouteel bouteel bu bo wara xoppo nga genn dem xoppo ko ñewat ta bo mi perte manam do programme comme ñu koy waxe manam dañu bëggon organiser par ñu désordonné mbir bi xayna dañu bëgg manam lu leneen ñu mëna lekké ci mbeur rek pour man quoi man ak bo mom man mom bu mo nekkon sensé lool mu ko ci jindi quoi mais tamit boy wañ loy wañ ci lamb ci loy wañ loy wañ en tant que mbeur setan mën nga lanxé sa message wa sen dé setan ko xamné kat mbeur yi moy sen doléance loy wañ ci lamb ci même comme ak personne ñi may nombre de personnes nombre de personnes bari wul bari wul bari wul da nga gis da nga am nit ño xamné lay woon na la wara ci ko da mëno bay way ñu may la nombre nombre de nombre bo xamné dañ la ci question la rek dé nda yow do ci bok mu woor na da am nit ño xamné am na yo xamné da nga wara utiliser ño la ko mëna expliquer lepp dans les détails wa da bu ñe dañ lay jox yépp expliquer ka kenen ko ko mu ko expliquer day am lenen nek ci bopam parce que lamb ji day bari pression day bari pression lamon mo di doon lamon pam pression ni yow ni bari ni yow ma dalay ko dugal ni and ak mbeur ni wa entraîneur bi même ngalay andi sax même tay ci way gi sax lamon fu ni dalay def tek sen mbeur beure wul tan dañu nek ci pression fokk mbeur ni beure dal ni soga soulager wa non la fa demé wa yow mom bu won na tam ni xol ni ñu gën ci bayyi xel gën ci bayyi xel xam na dina difficile nak mais man ci gëna bayyi xel dal parce que mbeur moy wax ban ci ko nga gëna dugg ci goor goor yalla wa moy fit goor bu am fit bo gisé goor bu am fit dang koy naw lo xamna lo dugg moma lo dugg dem ci bajje ba jeex wa dang bo gisé goor yalla bu yor jiko joju dang koy naw ban ci ko mo la gëna neex jigen ami what's up man le bu xam ban ci ko mo la gëna neex jigen ne mo bi la c'est tout jigen bu wobat baña ya ding jikon jiko bi la gëna neex jigen nga ne jigen bu wobat ci wobat waaw jigen bu wobat boy bay len ko mu wax bay len ko de jigen bu wobat hein jiko bi la gëna neex ci jigen moy bu wobat yow waxawma jigen buy joxe ñam waxon ma jigen bu waxo bu jiko bi la gëna neex ci jigen ah ma gëna neex jiko bi la gëna neex ci jigen daal nga ne ma jigen bu wobat moy jigen yu yaro dedet bu wobat kay nga wax yow ko non ko ma li nga wax jigen bu la jiko bi la gëna neex ci jigen ban jiko la moy jigen yu yaro rek jigen yu yaro té wa bu yaro bu té non la fa démé lan ngay wax tay supporter pour ta personne combat gaay mo amul mo ñoo gëna xam affaire ñoo non yow loolu di wax parce que war dafa xew camarade mo tax moy luma la wax rek ñu gëna japp rek ñu gëna japp ñu gëna japp yo xum mobilisation daan def ben ñi def ko fu ko ñu daan def ben ñi def ko fu ko ndax ñun mom ma ñi gëna ma lamb ñu ma ñi japp rek bok ndax ku leen la jappale na leen jappale ci lamb man bok wa mais le 27 mom le 27 mom ñun wa passer ñoo wa passer ñi xaar billahi ñu géré la ba yalla ñu jaal ci leneen non le 27 la non fokk ñu wax ci ñi fokk ñu wax ci ndam la ndam la lolou du fait billahi du fait le 27 du fait billahi wala bay nga faru jatt ci bir geew billahi ya nga mo ci ci mo pare wulen pare ngeen pare nan ko tay mbeur lan ngay tagato no mbeur dama ñew jëf ci ko dama ñew jëf ci ko après lan ngay tagato ñu wajalat leneen inshallah wa alhamdulillah rabbil alamin content sama sama jaay ne mafiyawe babilon city ha ya lim tole xalé ni sen mel wa babilon city fa am la ko rek ñay son ci ma ko wa ñaw bu gatt sam boy nga xamne ñu ñoo la lay da tout temps ñoy nek sama rak la mel tout temps ñoy nek amana tamit mu non la demé nenen mel dono dem ba jappé mo moro mu na dem na expliquer wax waxuma la dañu tew mais après moy lool non len sant bu baax ndax mana awma sen fay quoi ala ñu yalla fay ñu tata na bu mo waaw ay guerrier la nak waaw parce que déjà liñu occuper fi yag na déjà yaay bay fa déjà amo yaay bay fa nit len quoi déjà len sante mais sante sante ben jigen na olaf ya nan
doom baye suñu doom baye neexu dana gi nga bokal ko ni sama doom baye ni sama doon mag ci sama baal sax mom daf may fere fep mom man na yalla fay man na ni sax mom moy sama yaay quoi ñu ko yalla fay billahi bu gisee 2 jours ma tok ni sax xeyuma sax bu wama ma chat la motax xeyo nangam ak nangam mu ne ko xamne dafa sori ci man même bu ma xeyo sa may neubul sama nek mom moy jaande moy defande ni bu ma xeyo sa may neubul sama nek heure entraînement ma genn dem entraînement bu ma gi fofu awma fay na fay ñaanal yalla baye ko ci bu ma fekk ci na jël ñu wa sama sama yaa bu baaxa baax yalla sant sama yaa ko sama yaa ma yaa amuni fay en quoi sama papa tamit wax no da gari wa tek nañu ci yoon yalla nañ ko ñu wara yare wa di ñaanal ñepp jaam ñaanal ñepp jaam wa kafa gi ma ngi ni ci yaa bu baaxa baax ñoom xamna affaire dafa jamb mo tax ñoom mënu ñoo ñoo wa bu ñu waxi nopp ko bi passé fa nga defé won xam nga bu bele passé mo tax mënu ma tourner tamit defa ko sama am jamb ne may siyar ñepp may contant ci ñepp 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 jëf ku ñu ci may ñepp tan fen na ñepp bu baaxa baax fen na jamu ci way ci sama gaay mi ngi nonu l'émission ci la sa fin tay ñu ngi won ci yëmeunte émission après combat ñu won ci ci rëm ci ñëw fonctionnel de l'écurie yëmeul mbolo mi ngi niyan bëre na kërëm am lu déme instant bi mi ngi wajalat mi ngi wajalat yeen adversaire yeen mbeur yeen la yoxal mi ngi ñew ta sen taw sama gaay wajal len bu baax parce que mi ngi ñew promoteur dama li lancer appel de la ñëw diko sét diko jox ay combat mu jogu ci lamb di bëré di woné bofum sama gaay li la won fi la won ci yëmbal tay ci émission après combat avec rëm ci ñor ma len di joxat di dañu ba benen yoon